wallahi li ma lay wax nii. waaw du baatin nag ku mu neex jëlal machine. tubaab ak lépp boo ko jàngee toppal li ma lay wax nii nga xool ko chiffre par chiffre. gis nga bu xeexee guddi yii nu toll. lu commencé 21 septembre. non 21 février. ba 19 mai bu fi xeexee wala mu am fi benn affrontement. billaahi dañ ko jàpp. danañ ko moom dañ koy gañe. dañ nañ koo gañe ba jàpp. parce que. gis nga Sandiog. yàlla bélier moo koy mbëkk wala. bélier day mbëkk te sipiteer du fay. du fay nekk da koy gañe dañ koy gañe maanaam nguur gi day def nii yow. wallahi li ma lay wax nii. du baatin nag ku mu neex jëlal machine. tubaab ak lépp boo ko jàngee toppal li ma lay wax nii nga xool ko chiffre par chiffre. gis nga bu xeexee guddi yii nu toll. lu commencé 21 septembre. non 21 février. ba 19 mai bu fi xeexee wala mu am fi benn affrontement. billaahi dañ ko jàpp. danañ ko moom dañ koy gañe. nañ koo gañe ba jàpp. parce que. gis nga Sandiog. yàlla bélier moo koy mbëkk wala. bélier day mbëkk te sipiteer du fay. du fay nekk da koy gañe dañ koy gañe maanaam nguur gi day def nii yow. wallahi li ma lay wax nii. du baatin nag ku mu neex jëlal machine. tubaab ak lépp boo ko jàngee toppal li ma lay wax nii nga xool ko chiffre par chiffre. gis nga bu xeexee guddi yii nu toll. lu commencé 21 septembre. non 21 février. ba 19 mai bu fi xeexee wala mu am fi benn affrontement. billaahi dañ ko jàpp. danañ ko moom dañ koy gañe. nañ koo gañe ba jàpp. parce que. gis nga Sandiog. yàlla bélier moo koy mbëkk wala. bélier day mbëkk te sipiteer du fay. du fay nekk da koy gañe